sama aljana. Ben moy tu non ye moy tu safara. Sumba gel don jay manako wariji. Oh baby man da mo dof si yow. Bebe. Oh man pare na pour yow. Bebe. Be my dad. Qu'est-ce qui se passe? Yo, est-ce que tu as un job? Tu l'as? Yo, quel est ce problème? Quand tu vas aller dans le Tiwan, Togu, Rakhas, Balay, tu vas venir 5 minutes pendant 45 minutes. Mais bébé, comprendre-moi. Comprendre, si tu vas comprendre. C'est... Fi ma newone sama xel bi yépp fi la né man dama xifone ngir yalla bu indi problème encore xolal gaay dañ ma bëggona té bi may roccé ko sax di daw di ñëw sax gisunu ma rien que tuma bonheur mais je suis là en plus ma wala mënu mëna jot wa mais c'est peut-être dama déchargé dëgg la yow gaay dañ lay soxla da nga am ma nana yow tamit ak ni ma xifé né ñëw ni ma ak ni nga waxé sa surprise bi ma am envie ñëw tamit nga yow mëno ma dimbalé lek gi nga gis tañu wand yow deretu gor moy daw sa yaram hein fan nga jappon la nek je m'en fous wa mais bu fekke dañ ko nara lek tamit te yow soxol nexu si man tamit bu nekke dama ko ko tok dila xaar nak eh kay tok bo ubi bol bi yow ya koy ubi lima xif la rek mais kon damay jaar ni dem sama yoon qu'importe yow ken xamul lo beug wa defaral ñu lek da nga compliqué quoi da nga metti do lek da problème ben mag yow on se connaît de bo defé say ñaaxu di ñew le di ala di ñangal sama kaw mais baxna mën nga ko sey xel de wala gëna dëgër bop ñi defal ñu lek nga bawo ji ñi ma togg neexul dafna man jadd say beut xara ma wala cheikh li lan la cheikh li lan la bébé taxawal attends wa dang may deglu écoute moi lu li nga fop yow sa tang bek sa xadar bi yow mënoma dimbalé yow mënuma kon yow dang ma topone jour bob eh doul yow mo yoro ci dem xamoo fan la jëlé fauteuil xamoo kuma jox fauteuil mo la jox fotoy junior yow fan nga xamé junior kuma xamé junior yow no def ba yolé ko yow dem té yeguma ko non la xamé junior bébé attends degluma yow xam nga ni jour bobu non suma la waxone ci khadija la jëm do ma baye ma dem té fi ngay nek di créer ay problème yow eh ko ki duma ko yow suma yow xam amo jom yow dafa melni nokku yu malay nokku daf la neex plaisir la ci yow waye tay duma la ñuus yow nit nga yow am nga jom yow cheikh lan moy sa problème cheikh sou doul yi ngay doul pour lan la yow ya gëna xamné bo démé ci khadija dina ko xam ci xam nga lan la bëgg man xam na xam nga lan la bëgg dama bëgg nga xol ma xam nga xol ma fi
Je t'écoute. Xam nga lan la bëgg? Soit nga bayyi Khadija, soit nga bayyi ma. Ndax longo neex na and neex na nak way ko bayyi mu dem ak magam. Yow yaay xol bu la neex. D'accord. Li nga bëgg yépp mëna neex. Wa togal. Toguma. S'il te plaît, togal ma am luma régler ci souf la jëm. Dégluma fi. Loy mer yow. Xolal togal may ma am luma régler 5 minutes. Toguma. Yoli ni. Way yeen ki mënu dul. Way dina xamné mako gëna capable fi la koy xaar. Sama yo nekk ci toguma. Allo. Junior. Boy, man la xesh. Wax ci jarul muy beuri. Dama ne li nga def yow xam nga ko bu baax, bo dof bul dof. Li tax ma wola yow xam nga li nga def. Xam nga luma beug. Budé goor yalla nga te li nga def ni da nga paré pour assumer ko. Nga wax ma fan nga nek, ma fekk la fa ni. OK. Non, mangi ni di quitter sama keur. Taxawal fofu, mangi ni di ñew. Bëgg nga té sa koolu ta wax ak man ya may télo sama kool yow yow gis nga xam nga ni goor jigen nga ah da ngay rétan yow boy suma la defu lu metti rek non amna li tax yow do def kenn lu metti yow bitch nga xamna li la metti clara mi nga top ci ginaam di daw suba ngon gu deg beccëk boy koku man may papam dama bëgg nga xam lolu mëno ci jot noppalul man yow comprendre go sax yow sa moromu goor yaala ngay taxaw dem diko photo di dem di publier di won ay affaire ay réew nga ay réew nga may def man temps bi may taxaw ni di wax ak bitch comme yow sax awmako quoi OK luma la bëgg wax xépp ndax yow goor jigen nga nice ma nga lan la lay wax bang may kool ne won nañ dajé fi dama fowon da ngay ñëw sax pour ñu bagar mais graal ofna lolu len la lay xamul yow si mbago lu bari si bago après ngay comprendre yow boy gis nga yow bu ma rayul sat non wax baaxul soit nga bayyi Khadija soit nga bayyi ma ndax longo neex na and neex na nak way ko bayyi mu dem ak magam